bisimilah bul fàttee abonné boo bëggee jot lépp loo xam ne koy tàmbal fii ci Gumbala Mouride. moo ne am na ñoo xam ne seen anniversaire buy jub ci télévision bi kenn du dégg soo bëggee xam ak soo bëggutu xam da nga xam anniversaire bu lan daaw ba ren defu fu lu neex yàlla ñëw leen seere si ko daaw ba ren defu fi lu neex yàlla daaw ba ren ñaata waxtu julli la fi faatloo nit ñi waxuma la moom ci boppam ndax répétition boo xam da ngay waajal anniversaire danga ca yàgg da nga ca sonn ñee ànd ak yow yàgg ca sonn ca ñay dem waxaale wuñu leen am na ñuy rang ngir seetaan diw ñetti waxtu yoo xam ne ab rang bu gudd lay doon ku bëgg a génn ñu ne la non toppal line ngir lan fay mooy yàlla dellusiwaat VIP mooy lan mooy very important personality waaye dañoo jum dañoo war na wax VBP very bad personality ñu yées ci nit ñi fee la ñuy tooge fukki junni yooyu ñuy joxe bu ko nangami nit joxe kooku ñi ngi istismar ñi ngi dundal waaj ndax loolu moo ko fay indi waaye fukki junni yooyu bokk yi jaroon na xaram tabaski nga jox ko ku ko mënta am moo ne bokk yi fukki junni yooyu jar na ñaari saa koy ceeb nga jox ko ñuy wër te amuñu luy lekk waaye yàlla da leen koy dencal par fukki junni par ñaar fukki junni ak baatare ba ñuy baatare xaalis ba di ko maye ak xool ga ñuy xool jigéeni jàmbur yi di xool góori jàmbur yi yàlla nee na am na ci nit ñuy jënd ay wax kese di ko bànneexoo wax yooyu lu mu leen di jural saa su nekk daf leen di féewale ak fee la yàlla woote ak lee la yàlla wax. nga gis koo xam ne nii mi ngeen mbokk yoo xam ne amul dara mu tem fale di baatar ay 10 000 francs yoo xam yaa ñàkk jom ni réew mi ñàkkee ñi am ñoo xam ne ñu ngi néew doole bu ñu añee duñu réer te yaa yeb tamit dëgg yaa yeb fuqaraaw yaa ngi ñàkk amuñ dara ñii bu ñu añee duñu reer buñ njëkkee duñ nangam yow nga dem ba ca digg kii ba di baatare ay 10 000 francs di foy loolu mooy toroxal naa yéen miskin yi takk koy def kat koo ca fekk fu mel nii de tabaarakallaahu mi ngeen mbokk yoo xam ne bu ñu añee duñu reer quartier ba mu dëkk am na jàkk ju parehut am na fa daara alquran yoo xam ne ndongo daara yi dañuy yalwaani ngay jël di baatare loo xam ne nii yàlla taxut bëgg ko la bàkk rek ak di ko tiitaroo. yàlla na ci yàlla musal yàlla nag wax na ci alquran yërmandeem yaatu na daj na fépp waaye daf ko wutal ab sart ña koy sañ a yaakaar mooy ñi nga xam ne dañoo tegoon seen tànk fi yàlla na teg leen.